dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm seeni xibaar ci seen YouTube tas info dañ koy door rek lii di pôle bu opposition bi nga xam te ni ñoom teewoon naan ci fële ci dialogue national bi nga xam te ni kii di le président Macky Sall daal dina ko woon woote ñoom ñooñee ci am ndaje moo xam te ni daje nañ ko ba xaatim li nga xam te ni moo di ab communiqué lan ca xamle moo di lii moo di ni ñoom ñooñee li nga xam te ni moo di projet de loi bi nga xam te ni moom lañ dugal tey démb ci biir assemblée nationale nee na ñoom xamuñu ko woon naka noonu tamit waxtaanee woon ko ca foofee nga xam te ne moo di ca l'Assemblée nationale wala tamit ca fee nga xam te ne moo di ca fan doon daj mu di ci commission dialogue ba wala tamit buñ ca waxtaanee lañ ciy jotoon waxtaan nekkul loo xam te ni juboo nañ ci maanaam daal kenn d'accordul ci li nga xam te ne moo di mbiri projet de loi yu mel noonu waral ñoom ñu ni li nga xam te ne moo di projet de loi boobu nañ ko dindi ba mu set wi ci te li nga xam te ne moo di lii ñu bëgg a voté ndaxte nekkul loo xamante ni ñoom am nañ ci benn consensus boo nga xamante ni leer na ci gën a firndeel li nga xamante ne moo di seenu jubluwaay ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ca pôle bu opposition ndax kat buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Mbacké Dolly lam doon xamle moo di ni lii day mujj nekk loo xamante ni mën naa nasaxal lii di démocratie ndax kat doole ji nga xamante ni mën naa ko joxaat kii di le président Macky Sall ba nga xamante ni bu bëgg na tas lii di assemblée dina ko mën a def loole nag mel na ni tontu faruxul la ndax ki nga xamante ne moo di kii di Ismaïla Madior Fall daal dinay xaatim benn communiqué boo xamante ni jagleel na ko lu jëm ci jëlaat li nga xamante ne moo di projet de loi boobu daal di koy tàbbal géej maanaam daal di koy retiré ci li nga xamante ne moo di li mbir ñoo lii nga xamante ni moom la député yooyu doon xeex nekkaat beneen mbir bu jëm ci li nga xamante ne moo di bataille diggante opposition ak ñi nga xamante ni ñoo di way pouvoir bi te jamono ji ba léegi seenub xeex mag yi di wéy leen di